auzu billah bismillah barke borom tuuba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di leen balu àq tey bal ñëpp àq di ñaan yàlla mu def ñuy jullit xaqan def ñu ay murit saadiq xiir ñu ci jub te saxal ñu ci ba faaw jàppandalal ñu ngërëmal Serigne Touba def ñu ñuy dëggi taalibe Serigne Touba yu Serigne Touba nangul seenu taalibe te gërëm ko boole ñu ciy tànneefam di ñaan yàlla mu may ñu gudd fan gu ànd ak wér te may ñu mujj gu rafet defal ñu ndimbal ak yërmande ak sutura tijjil ñu bunti njariñ yi bunti ngërëm yi bunti ngëneel xéewal yi tëjal ñu bunti lor yi wunti natt yi wunti musiba yeeg balaa yeeg tiis yi ci barke Seexul Xaddim gannaaw loolu yi seen yóbbalu murit bi ñu di ko indi ci tomb ak rëdd ak misaal ak njàngaleeg ndénkaan yi sëriñ bi daa def di ci yar taalibe yi di leen ci yee di leen ci xamal ak a jàjj tey ñu fas yéene koo indi ci lenn ci ndénkaan yi mu daa digal lenn ci borom mbooloo yi ak ña leen topp murit yeeg mboolem jullit yëpp bismillah Sëriñ Tuubaa nee na yow sëriñ Lappe maa ngi lay digal ngay tuub li des ci sag dund lépp loo xam ne wéy na te mu wóor la ne doonul lu lay jëmale àjjana wala nga jortu ko maa ngi lay digal ngay farlu ci lépp loo xam ne wóor na la ne dalay jëmale àjjana wala nga jortu ko maa ngi lay digal nga digal ñoñ dëkk boobu nga nekk ñu ragal yàlla subhaanahu wa taala tey topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem boo saxee ci lii yaag ñoom sunu borom dana leen musal ci tiiti bis penc yéen ñëpp su ko defee soxlawoo goog yi nga soxlawoo siraat bay laaj lu la cay musal day tegtale ne sunu borom jéggal na la li wéy ci sag dund boo dikkee fii fi man nag danaa la xettali ci lépp luy waral ak texee di yàlla nañu ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala musal Sëriñ Tuubaa nee na yow muxtaar maa ngi lay delloo am nuyoo di la xamal ne boo santee sa boroom te mooy wommatu ci moom di ci wommat ñi nga àndal dana la dolli mbooloom yiw li ma lay dénk moo di taqoog lu war ak lu ñu sopp ak lu dagan tey maytu lu xaraam ak lu ñu sib ak lu lënt lépp looy def dee ci jublu jëmmi yàlla subhaanahu wa taala loolu mooy ragal yàlla subhaanahu wa taala bul jàpp ne kenn mën naa gën kenn ginnaaw ngëneelul yàlla subhaanahu wa taala ci lu dul ragal yàlla subhaanahu wa taala lii ma la dénk jàpp ko nangu ko te koy jëfe bokk na ci dénkaan yi ëpp njariñ dénkaane bi Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu jullee ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba noppi daa wax ne maa ngi lay digal yow mi may waxal ak képp koo xam ne gis na xaraf yi ngir jëmmi yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ma may njëkk ngeen nekk ay jullit tey topp ndigal yi tey rafetal gëm yàlla day moo di say pas-pas dëggu islaam moo di bañ a bàyyi dara ci li nga man ci yu war yi ak yi ñu sopp ihsaan nag moo di ngay jublu yàlla subhaanahu wa taala ci sag jaamu gëm yàlla subhaanahu wa taala mooy tax doo nekk ab yéefar islaam mooy tax doo bàyyi jaamu yàlla yi nga xam ne ñooy yoonu àjjana ihsaan nag mooy tax doo bokkaale yàlla ak lenn ci lu nëbbu ak lu feeñ di la musal ci ak naafeq gi nga xam ne mooy waral say jëf duñu ko nangu yàlla nañ ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala musal dee leen tuub te koy saxal te yéene ju yiw subaak ngoon te bañ a tàyyeel Sëriñ Tuubaa nee na moom day ci arafi xarab lay jànge di ci jàngale du jànge ci arafi nasaraan du ci jàngale nee na it léppam yàlla sunu borom subhaanahu wa taala def na ci gën gaa màggi ngërëmam ak gën gaa yëkkati kuy mbégte yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama te duñu génn faw Sëriñ Tuubaa nee na mboolem ñi aju ci man nañu xam ne yàlla subhaanahu wa taala dana leen wattu ci mboolem lu ñaaw wala muy lor ñu dul ñoom ci àdduna ak àllaaxira loolu moo tax ma digal leen alxafiisu ñu koy taqoo junni yoon ci guddi gi ak junni yoon ci bëccëg gi ak la xadd jaakum ba fa saar wayam juróom-ñaari yoon ginnaaw julli farata gu nekk subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin
yàlla nu yàlla may ak dégg ak topp ak jariñu barkeb Cheikhul Khadim